salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube Dina 4 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu ñëw tey ci ñu bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala lu jëm ci seen ay sarax ñu ci rek tànn ñetti tur wala astaghfirullah ba ñeent bokk xëy na dañuy jël rek Ablaye Sarr ak Kiné ak Maguette ak Thiané Diop ñu jël ñetti tur yooyu incha allah ndem soob na yàlla ci li ñuy jox bu ko defee ñeneen ñi xaar rek jombul ba beneen yoon incha allah di ñaan yàlla def tawfeex ci barke alquranul karim mu mel ni kon bu ñu njëkkee jël Kiné tabian bi mu amee dafa nekk turabiyu maanaam suuf la Kiné tabian bi mu amee turabiyu soo ko waxee maanaam suuf étoile bi nekk Otaaridu mu bàyyi ko xel boo ko defee Kiné sarax yi doon lu mel ni mboq wala dugub wala ceeb wala ñebbe wala ñambi loolu lépp bokk na ci saraxam waaye nag li ci gën mooy dugub ak mboq par juróom-ñaari kilo mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na yàlla moom Kiné bu ko defee étoile am heure bi nga xam ne moom lay taxaw dimanche kat dafay génn incha allah ndem soob na yàlla 9h bu demee dafay dellu si 16h te mooy 4h altine kat dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn talaata mu ngi génn 10h donc bu demee dafay dellu si 17h àllarba mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na yàlla 7h bu demee dafay dellu si 14h alxames incha allah ndem soob na yàlla 11h lay génn donc bu demee dafay dellu si 18h vendredi te mooy aljuma dafay génn 8h donc bu demee dafay dellu si 15h te mooy 3h samedi nag moom mu ngi génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn moom fa tabarakallah mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na yàlla bu ko defee mu góorgóorlu ci incha allahu taala bu baax ndem soob na yàlla suñu borom bu ko mënee nag mu bind ayatul quraan yi may bëgg a wax mooy mu fexe ba bindulu inna a'taynaakal kawsara waaye nag su koy bind aaya inna a'taynaakal kawsara bu mu jot daf ciy dugal bismillahi rahmaani rahim juróom-ñaari yoon ba mu jeex bu defee bu saar wi jeexee it mu bindaat juróom-ñaari bismillahi rahmaani rahim ci suuf di ko jëfandikoo yàlla mën na def sutura ak jàmm ak teraanga ci barke alquranul karim boo jugee ci moom nag dangay ñëw ci Ablaye Sarr tabian bi maa yu la maanaam ndox moom Ablaye étoile bi nag di xamar Ablaye Sarr étoile bi di xamar mu bàyyi ko xel bu ko defee incha allah saraxam yi suukar la wala soow wala xaal moo xam xaalu mu wala xaal yu xonq yi wala guro wala xorom yëpp bokk na ci ay saraxam incha allah ak soow mi comme ni ma ko waxee bu ko defee dimanche étoile moom Ablaye Sarr mu ngi génn ndem soob na borom bi 10h bu demee dafay dellu si 18h bu dee nag altine day génn 7h donc bu demee dafay dellu si 14h bu dee vendredi bu dee talaata nag mooy àllarba mooy mardi dafay génn incha allah ndem soob na borom bi subhanahu wa taala 11h bu demee dafay dellu si 18h bu dee àllarba te mooy mercredi dafay génn 8h étoile am boobu di xamar bu demee dafay dellu si 15h bu dee nag alxames étoile am incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala dafay génn midi mu jàpp ko noonu benn yoon boobu lay génn bu dee nag vendredi moom Ablaye Sarr étoile am bi mu ngi génn 9h bu demee day dellu si
16h te mooy 4h bu dee nag samedi day génn incha allah dem som na yàlla 1h benn yoon boobu day génn mu bàyyi ko xel. bu ko defee moom Ablaye su fekkee mën na ko daal mu góorgóorlu ci ndem som na yàlla suñu borom kaafi maanaam day bind yaa kaafi yaa ganiyu yaa fataahu yaa razaq loolu daal su ko mënee bind 3000 fois loolu daal baax na lool su fekkee mën na ko mu def ko di ko jëfandikoo baax na lool. ma baamu ko yaa kaafi yaa ganiyu yaa fataahu yaa razaq 3000 fois la koy bind bu ko defee di ko jëfandikoo moom Ablaye Sarr yàlla bëri na sutura. mu topp ci màgget kat moom tabian bi mu amee dafa nekk 3 bi maanaam suuf la waaye étoile bi zuxratu la mu mel ni am na ku doon laaj lu mel noonu waxtu nekk maa ngi koy wax gis na nit ki mën nga bokk moom tabian te doo leen bokk étoile mun ngeen a bokk étoile tamit te doo leen bokk tabian kon màgget mi tabian bi 3 bi la étoile bi di zuxratu nga xam ne moom nit ñu bari mën nañu bari ci moom cofeel loolu moom da ngay xam nit ñi dañuy bari ci moom cofeel ba mu jaaxal ko fekk lu ci ëpp ci étoile bi rek la. waaye étoile am boobu di zuxratu dimanche 8h lay génn donc bu demee day dellu si 3h altine mu ngi génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn talaata 9h lay génn donc bu demee dafay dellu si 4h àllarba nag moom day génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi 1h benn yoon boobu lay génn. bu ko defee alxames mu xam ne étoile am boobu di zuxratu day génn 10h donc après bu demee day dellu si 17h bu ko defee vendredi mu xam ne étoile am boobu di zuxratu ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 7h lay génn comme moo ay aljuma donc bu demee day dellu si 14h. samedi day génn incha allah ndem soob na yàlla 11h bu demee day dellu si 18h mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala bu ko defee su ko mënee rek mu bindi iza jaa nasrullahi wal fath ba mu jeex 114 fois mu tombeek tur yàlla bi ñuy wax jaamiu waaye saa su koy bind nag arab bu mu bind def ci dugal incha allahu taala ndem soob na yàlla suñu borom aaya boo xam ne bind na ko rek def ciy dugal basmala 14 fois mu tombeek waxaabu mel na ni nag yaakaar naa tudduma sarax yi wala seetluwuma fu ma ko tudde waaye daal na góorgóorlu ci moo xam ñaam bi lay saraxe wala pomme de terre wala ceeb bu ñorul nag laa wax buñ toggagul wala ñebbe wala gerte yooyu yëpp bu mu ci saraxe rek fa tabarakallah baax na. bu ko defee mu dese ñu kon incha allah ñaana jóob mooy kon ki ci mujj ñaana nag moom it tabixa bi 3 biw la waaye gis nga ne étoile bi moom tamit otaari la nga gis ne ñoom ñaar ñoo bokk tey tabixa waaye ba tey bokkuñu étoile kon ñaana moom saraxam dem soom na yàlla dugub la ak mboq moom la war di saraxe moom ñaana jóob mu bàyyi ko xel incha allahu taala moom nag chiffre impair yi lay tànn moo xam 3 la wala 7 la wala 5 la wala 9 waaye nag 9 ak 7 ci gën fa tabarakallah mu bàyyi ko xel naka defee nag étoile am boobu di otaari du moom dimanche 9h lay génn bu demee day dellu si 16h te mooy 4h altine kat dafay génn incha allah ndem som na borom bi 1h benn yoon boobu lay génn talaata mu ngi génn 10h donc bu demee day dellu si 17h àllarba mu ngi génn 7h comme moi ay àllarba bu demee day dellu si 14h bu dee vendredi bu dee alxames nag maanaam vendredi te mooy jeudi 11h lay génn 11h ci suba si bu demee day dellu si 18h aljuma nag moom day génn 8h bu demee dafay dellu si incha allah ndem so am na yàlla borom bi subhanahu wa taala 3h samedi dafay génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn bu ko defee daal moom way yakaadu ladina kafaru ak warada daal ak tabbat yada ñett yooyu bu ci nekk bu ko mënee bind wala mu bindlu ko bu ci nekk 313 fois di ko jëfandikoo baax na ci moom yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim
kon ñu yemandi fii ba beneen yoon incha allahu taala jërëjëf